لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki julli di mbokki talibé yi rawatina wa keur maam cheikh ibrahima fall ñogi len di nuyu te di len ziaré fi ci eutup cheikhul khadim bi di keur cheikh mamadou muntaha mi toge jotayup serigne touba ñogi ñaan suñu borom mu samal nako te may ko fanu guddu andak ku wër ban abnalam ci yoonu mamam bi mu defé ko nu kawé ndortam ni ki toftal nak muritam bi di jeewrinam di serigne amdi fall mom serigne modou mbend mi nga xamni mo tok ci buntu keur suñu maam cheikh ibrahima fall te matiko seuk nuy sakku ci kep ko xamni image bi tege na ci sey beut nga ñaanalal ñuko mu yagg fi te and ak wër ak mbolem ñi nga xamni ñi ngi tok ci buntu kër doomi maam cheikh ibrahima fall yépp bayiwuñu kenn di wax nak ni bu ngeen gisee jotaay bi xamni ndigal la lu bayiko ci serigne touba ñew ci maam cheikh ibrahima fall mu jaar ko nak ci lo xamni serigne bi dafa wax ni kéro biñu jotaay ak serigne cheikh abdou latif ginnaw biñu serigne amdi modou mbenda yabalé ci ëtt bi ngir ñu ñew taxaw liggéey bi and ko mbolem baye fall te mu tek ko ci loxop wa jesbul murid di daayira bi leunkele mbollem se ci maam cheikh ibrahima fall bu ngeen gisee seigne maam cheikh sunu rak mi ngi ni mom baye serif hassan te di taxaw turu yalla wow kon suñu kaddu yi day dugalale kaddu yep mu sakku nak ci ñu ñew fi ci serigne bi lepp lo xamni mom la serigne bi bëgg ci batu la ilaha illallah bi limu laaj ñu jox ko akam kenn ku ne nak xamna ni lañu serigne bi ñëk wax moy dafa wax ni bis bi li tax mu diko wote dafa bëgg ñu santu borom ci suñu borom ci serigne touba mi nga xamni defal nañu ci mom tawfiq neena ci bir lolu nak sante gogu ñuy sante suñu borom ci tawfiq jimu ñu defal ci serigne touba neena lolu dafa bëgg ñu jaar ko ci batu zikrullah muy la ilaha illallah muhammadur rasulullah ñukale ko maam cheikh ibrahima fall mu ne nak ci bir liggey bobu buñ koy tambali sakku na ci mbulib bu mu mëna doon nga fas ci jamm am ci rew bi lolu lañu serigne cheikh abdou latif wax fi ne mom la serigne muntaha bashir wax neena nañu fas ci liggey bi jamm am ci rew bi neena bu lolu jalle buñ ci fasé jamm neena ñun ñaan suñu borom defal ñu ci ak njéggal ak yërmëne jo xamni dana matalé suñu lepp mu tek ci tamit ne nañu ci ñaan suñu borom defal ñu ci nawet bo xamni nawet bu barkel la daal di cey tek ne muy ndox mo xamni ndoxum jamm ak salam lay doon te doon ndox mo xamni danañ ci mëna amé lepp li ñu bëgg ba man ci liggéey sëriñ ci biir lolu nak ñu gis ne baye fall bo xamni sëriñ touba da ko wo diko liggéey lo ah war nañu sentu ci ñom ne liggey ba serigne bi war nako amé nam ko bëggé loolu nak dara ci jitu wu ci ñu laltaayé ko ay téggine akup yar ndax ku ne xam na ni tuddu yalla serigne bi wax na ci lo xamni bari na lool kon buñ ci bëggé dugg sax dina yaatu waye wax na ni fu ñuy tuddé yalla manam du wéet mukk ci lu dut ay malaika ak jinne yo xamni dañuy ñew di sakku su awju ak lu baax kon loolé laaj na ñu jox jotaay booba war ma ju ma sëkk mom la naan waxnako ci mazarikul jinan buñu dugg sax ci detaay yoy day jël temps waye limu bëgg wax moy kon ab yar ak teggine soxla nañ ko ci jotaay bi ni nga xam tam non lañ ko organiser police señ bi boole won nañ ak ñom ci liggey bi ak mbolem kurel yi nga xamni ñom ño wara saytu liggey bi loolu nak lamuy laaj moy gis nga ki doon wax legi moy ndoy di policier bi doon wax legi amna ay déclaration yu mu ci def kon walu circulation bi ni mu ko ëndé ñu tënku ci loolu te xamné loolu moy li leen sëriñ bi mo leen woowon bo leen ak ñoom liggéey bobu ngir mu mëna téggu ci aw yoon kon lamu léral nañu tënku ci loolu ñun ñi nga xam nak ñoy njabootuk maam cheikh ibrahima fall yaakaarna liñ naan xuma naar warna yomba wo ci guxum soow loolu ñun buñ ñu wowe ci ay warma ak teggin yaakaarna loolu dana yomb serigne baangi naan wa kunna da shaykhika kal mayti wudi'a bayna yaday khasilihi fantabi'a so ne kay sa kanum serigne melal ni am new nak dune sangal sama wetu ndey jor gi dune manam bombal sama bob bi fako ab sangam fum ko wëlbeuti jëme rek falay jëm kon liñuy ñaan moy buñu ñëwé ci bis bi kenn ku nek na nga tok fa nga wara tok kilifa yi ñu may leen afiya ñu tok ci ak dal melna ni nak ba fi jallot andale won nak ak ay siar ci bir liggey bi lol nak mu melni cheikh mamadou muntaha ku ne gis na boba dafa jël manam togu wayam ñew ba ufal bopam ci karsi ngir bëgg ko tewlu lolé nak day melni kon woti wuñ fi tay bisub siaré liñ fi wote moy bisub tuddi yalla té sëriñ bi dafa bëgg togal bopam saytul ko bopam kon ngir ñu may ko manam ak dal
ba mom lamu bëgg mu man ko am lolé yaakaar dana yomb ñu am ko ci ñun bay faal yi su ko lé bu ñu ñëwé kenn ku nekk ak kilifa go andal bu dé barab bo xamné ay kilifa fa wara dugg ñu bayyi kilifa yu dugg té ñu and ak ñom manam ñi ci mënta ñak and ak mom rek day doy ci jotaay boba wayé bu ñu bëggé fu kilifa dugg rek and ak mbolo dugg fa jotaay boba dana muju manam khatba du su ko mëna lijeenti lool daal lañ ni won dañ ci woté su ko défé nak walu organisation bi wa khudamul khadim ñi ngi ci biir ñu tek walu sécurité bi ci señ badam mum señ assane mum señ aliou fall mbor mom moko ay saytu andu ak mudjob jawbe mu khudamul khadim ak wa police ak wa gendarmerie wax nañ tam ni manam wa croix rouge chapeau de pompier ñep fu wax mbolo mi fi dajé xam nañ ni laaj na manam kurel yoy yep kenn ku nekk ñew indi ci participation ngir liggéey bi manam mel namu wel lool tamit señ cheikh abdatif joko won na ci ak sous-préfet ba japp na lañ ci wara def ñom danañu matali lepp su ko rewé li ci dess nak moy djesbul mourid organisation biñu len denk lolu seigne bassirou fall mom seigne cheikh fall khadi gay mo nek ci bop ba kep ko xamni tan nañ ndax mbolim buntu keur imam cheikh fall fenn fu ci nek wut nañ fa ndaw lo xamni day ñew and ak ñun liggey bobu su ko defé buñu coordonner lolu rek danañ ci mëna am li nga xamni mom lañ ci bëgg lolu dal mo nek ci gattal li nga xamni mom lañ waxon ni nañ ko jotal ñepp man ci jot té ñu ñaan dajé ci ak tawfiix sëriñ bi té nak ñun bay faal yi ñu fass yéene ñu déllo ñukal cheikh mamadou muntaha ci fassal ko ci liggéey bi suñu borom yagal ko fi té may ko ak wir mok mouritam bé di sëriñ amdi faal mom sëriñ modou mbenda ñi nga wacc suñu cadre fofu di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh la ilaha illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله